بسم الله الرحمن الرحيم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki xarit yi soppe yi am di jàmm yi ñi ngi leen di nuyu bi gën a teddi te mu bàyyi ko ci suñu boroom taxiyatan min indillahi mubarakatan. ñi ngi yëkkati nuyoo boobu di leen ko nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mu mel ni ci seen biir waxtaan yóbbalu koor doon nañ wax ci ki nga xam ni fa tabarakallahu dafa wóor ba pare dog te bi muy dog fekk na moo ko tey, moo xam li dog kooram lekk la, moo xam li dog kooram naan la, moo xam li dog kooram jote ak soxnaam la ci bëccëgu weeru koor wi. kooku daal bu ko defee te fekk ni moom moo ko tey, am na ñaar yàlla subhanahu wa taala wax ni du ñàkk mos mu gàllu ko ci loosam. bi ci njëkk mooy bis boobu dina ko fay. ñaareel ba mooy am na lu ñuy wax kafaara nag ay punition la yoo xam ni yàlla subhanahu wa taala moo koy teg ci kaw jaamam, ndax comme waxoon na la koor mooy lan. ñu ne koor mooy jàpp ci bañ a lekk, ci bañ a naan, ci bañ a jote ak sa soxna. nga dem ba ci biir nag xamoon ni loolu mooy koor, nga ñëw daa di dog sa koor ci ñett yi ma wax. kon bu boobaa da fekk yow yaa ko tey rek, yàlla nee na am na ñaar yu la ci xaar. benn bi mooy moom danga koy fay bis boobu. beneen bi ci tegam mooy kafaara, te mooy punition yi la yàlla di teg. ci lay bëgg dugg si nii. bu ko defee yàlla nee na kafaara nee na mooy nga leel sittiina miskina, li kulli miskinin muddun bi muddu nabii sallallahu alayhi wa sallam. boobu mooy bi ci jiitu. muddu nag xam naa ni buñ koy xayma ci li gën a wóor, ndax
mu ëpp moo gën mu manqué mooy liibar ci ceeb wala liibar ak genn wàll ndax mu gën a wóor nga leel ko juróom benn fukki miskin ni nga koy leelee nag moo di ne yaay xool liibaru ceeb ñaata miskin la 60 miskin lañ la wax nga jël ko dajale ko xool koo ko jox wala nga def ko ay pàcc séddale ko ndax yiw bu daje ci kenn bu dajee ci mbooloo yiw wa ci lay gën a mën a làmbe bu ko defee loolu daal kooku moom lañu sopp ci moom mu def ko bu loolu amul an yukaffira bi itqi raqabatin te moo di bu goreel jaam ndax xam naa ni jamono bii ñuy dund sax xam naa ni loolu bareetul bu loolu amul aw siyaami shahrayni mutataabi'ayni te mooy woor ñaari weer yu toftaloo bu ko defee mu bàyyi waat loolu ñëwaat di waxaat ni walaysa ala man aftara fi qadaa'i ramadan mutaammidan kafaara ki nga xam ni tabarakallahu day fay koor mu juum ci kooku kafaara waru ko ca bu ko defee bàyyi war na wax jooju ñëwaat ci jeneen wax ni wa man ughmiya alayhi laylan fa afaaqa ba'da tuluu'i al-fajri ki nga xam ni tabarakallahu mooy ki nga xam ni dafa xëm bi muy xëm nag ci guddi gi la waaye bi fajar laata jot ximbiliku na ba àndoon ak sogom kooku nag yéene woon na woor weer bi yépp waaye bi fajar di laata jot rek bi ximbiliku na conscience am daal di ñëwaat kooku bu boobaa bu wooree woor ga mën naa wér waaye bu fekkoon ñu salaatu ba julli ba noppi rek kooku dina jàpp waaye bis boobu daf koy fay ndax koor mi ngi commencé ci fajar gi dem ci sowu jant bi bu ko defee kooku xamoon waxtu ya ko rëcc ca wàllu julli du ko fay bu ko defee bàyyi na wax jooju ñëwaat ci geneen wax ni wa yanbaghi lis-saa'imi an yaxfaza lisaanahu wa jawaarixahu waxoon nañ ko sax ci suñu waxtaan yee weesu wax ni koor du bañ a lekk ak bañ a naan ak bañ a jote ak sa soxna waaye dafay baax nga wattu sa làmmiñ ndax làmmiñ moom cër yépp bu ñu xëyee dañuy muslu ci moom ndax bëri yaana ku gane kaso wala caabi féetale ginnaaw comme niñ koy waxee mën na nekk jëf waaye bëri yaana amaana ci wax lay bàyyi ko bu ko defee tabarakallahu yow mi woor ak ni koor méttee mar ni mu méttee ak xiif ni mu méttee nga woor ba pare te wattu woo sa làmmiñ ci ay ñaawteef tabarakallahu loolu dara jaru ko bu ko defee gannaaw ba mu
téye làmmiñam moom li ko war mooy mu màggal weeru koor wi nga xam ni Mawlana subhanahu wa taala mooy ki ka màggal ndax ci la yàlla subhanahu wa taala wàcce alquranul karim te waxu yàlla subhanahu wa taala dootu leen gis wala ngeen foog wala ngeen yaakaar benn wax bu koy mën a féetee ci kaw bu ko defee tabarakallahu li nga naroon a toog ci ay grand place wala li nga naroon a toog ci ay jotaay yoo xam ni boo fa waxee la nga fay wax day wuuteeg sharia ak sunna li gënoon tabarakallahu mooy nga téye sa làmmiñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis ni man samata naja nee na ku noppi rek daal di mucc fa tabarakallahu kon daf la koy jaral yow mi nga xam ni danga wóor bëccëgu weeru koor bi yépp nga garder sa làmmiñ bu ko defee bàyyi na wax jooju ñëwaat ci jeneen wax nee na wala yaqrabu lissaa'imi annisaa bi wat'in nee na jaaduwul wala warul am sax wala warul sax yenwul maanaa sax yow mi nga xam ni danga woor ngay jege jigéen bi wat'in ci sëy mu ne ndax loolu kese la mu ne ko déedéet wala mubasharatin wala xublatin li lazzatin fi nahaari ramadan nee na càggante piir la yow góor gi nga xam ni danga woor ci bëccëgu weeru koor wi ngay jege jigéen ba sa xel di am fu mu lay yóbbu nee na loolu baaxul waroo jege jigéen ci mubasharat te mooy jonjoo waxuma laat ba li ñuy wax foon di ci am bu ko defee loolu képp koo xam ni def nga ko defuloo la Mawlana subhanahu wa taala sant wala yaxrumu zalika alayhi fi laylatin loolu nag biñ la koy wax bëccëg gee tax ndax boo xasee woor ba sa koor jeex ba nga dogu rek yiñ la tere woon ci bëccëg bi yépp fa tabarakallahu nag day jaaduwaat nga dellu buum ca boy boy ba te mooy mën ngaa lekk mën ngaa naan tabarakallahu mën ngaa sëy ak sa soxna bu ko defee wala ba'sa an yusbiha junuban min al wati te loolu sànk waxoon naa ko ki nga xam ni dafa nekk ak boroom këram tabarakallahu sëyoon nañ nag ci guddi gi waaye mu biddanti bi mu biddantee boobu fekkoon na sanguwul bu boobaa moom kooram dafay daal di wér waaye pour mu julli nag il faut que mu dem sangu farata waaw ki nga xam ne nag tabarakallahu dafa tëdd ci bëccëg bi am lu ñuy wax mazyu ndax ñett yi ñooy génne ci awra ki nga xam ni moo di góor al bawlu wala sax ñeent la ndax al bawlu mooy ñeenteel bi dafa am al bawlu am maniyu am wadiyu am mazyu waaw ki nga xam ni nag moom dafa tëdd bëccëg bi
gis li ñuy wax tabarakallahu mooy mazyu fi nahaari ramadan bi mubasharatin aw xublatin fa amza li zalika fa alayhi qadaa'u kooku nag bu tëddee gént tabarakallahu di jonjoo moo xam ci jonjoo la wala ci fóon bu boobaa fa alayhi alxadaa'u kooku nag dina fay bis waaye bu fekkee wa in taamada zalika xatta amna fa alayhi alkafaara kooku bu fekkente si nii dafa tëdd daa di mel ni kuy fo ci boppam tabarakallahu ba li ñuy wax man yu daa di génn ci moom kooku moom fala budda dina kafaara ndax bi mu wooree xelam leneen waroon na ca mën a nekk lu dul loolu mu bàyyi wax jooju ñëwaat ci leneen wax ni wa man qaama ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi moo tax naafila yi am na solo ëpp na di xeeb képp ku ko mën ba di ko defee comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee moo gënati te mooy julli fukki rakka indi shafa ak witr moo tax mu ne képp koo xam ni tabarakallahu taxawee nga wala jug nga pour taxawal ay nawaafil ci gannaaw ba nga jullee gee nga def ko ngir ragal yàlla nga def ko pour mu gën a nekk yoon wi nga xam ni daf lay jegalee suñu borom bi subhaanahu wa taala nee na nga def ko ngir xam ni ëllëg di nga taxaw ci kanamu yàlla mu lay xisaab di xool sa ay jëf yi ci baax di xool say jëf ya cay safaan nee na gëm gi nga gëm loolu tax nga jug di naafila tabarakallahu boo ko defee yàlla subhaanahu wa taala say bakkaar ya jiitu yëpp dina la ko jégal insha allah mu mel ni kon lu am solo lay doon moo tax bu fekkente si nii nag sa wér-gi-yaram mayu la ko nag nee na bu boobaa nga julli comme sa kéemtalaayu kàttan na nga mënee rek bu ko defee fa zalika marjuwun fadlahu bu ko defee fa tabarakallahu yàlla moom xam na li nekk ci xolu jaam yi ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha bu ko defee yow mi naafila nag aayul nga defe ko ci sa kër rawatina bu fekkente si nii yàlla may na la njaboot goo xam ni war nga ne na mën a taxawal pour ñu joxe sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaam su am doole soosu nga dajale sa njaboot ci góor ñi ak ci jigéen ñi nga jiite leen ñu julli gee ba pare nga daat ci teg seeni ay nawaafil moo xam ñaar la moo xam ñeent la moo xam juróom benn la moo xam juróom ñett la moo xam fukk la bi nga paree nga teg ci shafa ak witr defee ko comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee fa tabarakallahu bu boobaa nag mooy li gënati mu mel ni li ñu amoon ci waxtu
daa dinay jeex. bu ko defee fa tabarakallahu di ñaan Mawlana subhanahu wa taala mu mayaat ñu yeneen jotaay te lépp liñ fi wax mu di njariñ, ndax yàlla subhanahu wa taala moo wax ni fa zakkir in nafaati zikra. di nuyu ñëpp di leen ziyaara, di ñaan yàlla koor gi yàlla bu mu nekk suñ mujjum koor. waaye tabarakallahu di ni technicien yi nga xam ni tabarakallahu ñoo def liggéey bu mucc ay bu set bu tedd bu sell bi, waaye di ci teg directeur général. di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na ko yàlla kattanal, yal na ko yàlla may ay moyens yoo xam ni fa tabarakallahu liggéey bi lépp loo xam ni daf koy jëmale kanam mu yomb ko lool. di nuyu ñëpp di leen ziar. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. di ñaan suñu site bi fa tabarakallahu yàlla yëkkati ko ba ca kaw a kaw a kaw ba incha allah balaa déwén ci waxtu bi mu nekk ci ay bërëb yu faccantikoo te lépp luñ fi wax ak di ko jëf mu di njariñ ci askan wi. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن